السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. li nuyu mbokk yi ku ci nekk ci turam ak santam. Bon, avant may dugg ci thème tey bi nga xam ni n'est-ce pas dafa nar a porter sur n'est-ce pas li téye Afrique, parce que ni ma ko titré mooy tant que l'homme noir n'aura pas compris que son salut se trouve dans ce livre révélé à ce bédouin arabe, Oumi, qui ne savait ni lire ni écrire la Aïcha nuyu naa la. Donc loolu mooy thème bi. Dama jéem a utiliser casque bi. Donc au passage dama leen di nuyu. Une seconde ma connecté casque bi. Donc dama leen di nuyu waa 313 di nuyu mbokk yëpp. All right. Donc waaw Iba dina ko dégg Dadi bi Seydina dina ko dégg incha allah dinaa ko wax dinaa ko ne Dadi bi naa la jox numéro ci suuf après. Ok donc bon ay recherche yu ma doon def la par rapport ak Afrique, parce que boobu ba léegi gis nañu nit ku ñuul moom dañoo gis ni daf mel ni dañ koy piétiner rek dañ ko yàgg yàpp xam nga dañoo yàgg yàpp nit ku ñuul. Parfois les gens se posent la question à savoir am na sax ñuy dem ba naan mais ñun am na lu ñu def yàlla Alassane Bathily waaw am na ñi dañ naan ñun am na lan lañ def yàlla ba li ñuy dal ni yëpp di ju dal. Def naa ñu bëri se pose cette question ñu bëri dañ koy wax et je pense que réponse bi à cette question-là se trouve dans le Coran. Encore une fois yàlla daf ñuy invité à ce que ñu méditer ci alxuraan bi waaw mu ne wala ay katna dañoo nekk suñu xol ba moo tax ñun duñu méditer ci alxuraan bi mata ah falaa yatadabbaruuna al-Qur'aan right. Ensuite yàlla mu ne Chérif Elimane yàlla mu ne aussi wala qad yassarna al-Qur'aan li zikri mu ne dafa def alxuraan bi mu yomb pour ñu réfléchir ci pour méditation pour zikr mooy bon zikr foofu dafay large sens yu bëri lay am ci contexte bi aay boobu d'après borom xam-xam yi right Guèye David n'est-ce pas. Donc Ibrahima Kamara yàlla dafa ni dafa leeral lépp ci alxuraan peut-être ñun ñoo seetluwul léegi nag dama bëgg dugg ci damay jëm a démontrer parce que bu yàlla waxee loolu ce qui veut dire que ñun ñëpp suñu rôle suñu job ñun ñëpp en tant que jullit mooy ñu méditer ci alxuraan bi ñu méditer ci parce que yàlla mooy daf koy yombal na ko pour ñu comprendre yenn yi parce que moo wax base alxuraan bi surtout la Ali Imran verset 7 mu ne des versets clairs sans équivoque ñoom ñooy base livre bi te yàlla amul defe naa bu ñu mënuñu yërëm ba pare di ñu yónnee benn livre boo xam ñun duñ ko comprendre mais nag règles yeeg yooyu nag axkaam yeeg yooyu loolu nag borom xam-xam yi ñoo ciy décider du n'importe qui rek mooy jóg sama genre rek ñooy jóg naan way nangam di jéem a joxe ay fatwa ak yooyu non loolu moom du suñu job loolu jobu borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ils ont passé leur vie à jàng donc ñun li ñuy déem a def mooy en 2020 mooy léegi yàlla may nañu internet bi ubbeeku na mën nañ lire livre yëpp léegi livre yi nga xam ne yu bëri yoo xam ne en arabe la woon léegi traduire nañ ko en français en anglais xam nga ba pare bu ñu ko traduire ba pare dañ koy jox ay commission yoo xam ni dañu aar diine bi au niveau international ñoom ñu xoolaat ko comme par exemple alxuraan bi tey boo xoolee tafsir am na tafsir bu ñuy wax saxiix international damay conseiller kuy def tafsir ku bëgg a xool tafsir alxuraan bi ci internet bi ngay google utiliser saxiix international parce que boobu ñu bëri dañu xool borom xam-xam waa beaucoup de niveau dëkk yu bëri ci àdduna bi ñu daje bi ñu dajee ñu kii ñu xool ñu décider ci ok waaw entre parenthèses sénégalais yi
ba ma remarqué benn mbir pourquoi bu ñu waree benn thème boo xam ne dañu wax waxu yàlla wala ñu jël benn ay alxuraan ñu teg ko dama remarqué quoi parfois man sama photo damay teg sama photo mu am ay 300 j'aime mais bu ñu jëlee benn ay alxuraan teg ko mais mu am ay 20 j'aime quoi xam nga ban daf may xaw a déranger man quoi dama ni bon imagine pourquoi bu ñuy wax ci Ahmed Khalifa Niass ñëpp ay ñëw mais bu ñuy wax un peu si diine bi toujours yi nga xam ni dañu jël borom xam-xam yi mu fassirin yeeg yooyu def nañu ay recherche ñun lire nañu ñuy transférer du question ñun dañuy ñëw di jéem a non di jouer au oustaz non dañu rek transfert d'information la ñuy def xam nga parce que comme que on a eu que nit yi ñuy topp parce que peut-être de rab bi ñu doon def moo tax whatever moo tax peut-être nit ñi xam ñu xam nga xam Rapadio xam Iba Matar Keyti xam gars yi peut-être loolu moo tax donc ñun normalement bu ñu demee ba yenn âge yi tamit te par rapport ak li ñu doon def parce que maa ngi ko doon wax démb kenn mu ne ma am na lu ma doon laaj par rapport ak kii ma ne ko man depuis 2001 bul fàtte parce que dafa ma ni lu tax ngay laaj maa ngi koy nuyoo passage lu tax ngay thème bi awlu me Khalifa Niass par exemple pourquoi nga ci kii y a d'autres thèmes yu gën a important ma ne ko nag bon bi ñuy commencé rap sans bi ma siwal dëgg mooy sans commentaire moo ngi ne jóge di sàkk jàmm tey jii moo tax ñu namm suñu làmmiñ ba mu gën a l'islam fas yéene taxaw siggil l'islam donc 2001 lañ ko waxoon waaw donc waxuma laa nag ñu gën ba nekk mag léegi ñu dem bëgg nekk mag léegi quand même je pense que il faut ñu continuer ci loolu nga xam ne léegi sax lañ ci war a continuer ci loolu xam nga mais dafay doy waar souvent bu ñu waxee affaire diine rek gars yi ñu ne yàlla wax na fii dara mais dafa mel ni chaque fois sensationnel bi rek la ñuy wër quoi ñun en tant que sénégalais Baye Cheikh Djibril Gaye ah yu naa la donc loolu tamit dafay xaw a man de daf may xaw a déranger tuuti xam nga ma ñëwee waaye ma teg yaa ay alxuraan bi mais sama photo bi ëpp ko ay j'aime mais dañuy waxaan dëgg y a un problème quelque part les amis xam nga bu doon sama sago beneen bi may ëpp moom la gars yi di gën a apprécier parce que waxu yàlla la kaddu yàlla ah waaw léegi nag pour ñëw si thème bi bon damay jéem a démontrer parce que comme li yàlla wax nañu méditer ci Coran bi bon li ma remarqué ay aay yu ma xool dugg ci xool exactement lan mooy problème mu Afrique bon ma gis ni dafa am ñoo xam ne dañu xeexal Afrique y a eu des intellectuels noirs contemporains yoo xam ne dañu ñëw ne parce que l'autre faisait table rase de l'Afrique mooy tubaab bi pour coloniser ñu tuutil ñoo ko yooyu pour gën ñu mën a tuutil dafa ñëw gëmloo ñu ay mbir ne ñun mësuñu am civilisation ñun Afrique benn continent boo xam ne comme ni ko Sarkozy waxoo nous sommes pas rentrés dans l'histoire léegi am intellectuel noir contemporain yu taxaw ne dañuy xeexal nit ku ñuul bind nañ nag mais bi ñuy bind ci langue tubaab bi lañ bind c'est clair mais bind ñu tamit dañoo bind moment boo xam ni ñoom seen mbokk yi ñu bëri jànguñu français mënuñu lire seeni bind jamono yooyu déjà même Afrique dafa am ay école des fils de chef ak ay tubaab bi ni mu doon defee diviser pour mieux régner xam nga ñu jël ay 4 communes yi maanaam Gorée Dakar Saint-Louis xam nga Rufisque xam nga def ko ñooy ndaanaan yi ñi ci des mooy loolu xam nga loolu yëpp ci bokk ci machination manipulation occidentaux yi pour que seen surmoi boobu nga xam ne ñoom seen surmoi occidental boobu mu mën a gën a dominer suñu moi africain bi xam nga donc loolu yëpp dañ si jaar xam nga intellectuels yi kii mais demuñu xool par rapport ak lan la alxuraan wax parce que mënuñ ci toogee naturellement dañ ne ok bu ñu gëmee ni wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin yonent bi dañ ko yónni ci alami ci l'univers donc borom xam-xam bu bëggee xeexal der bu ñuul war nga xool fan la information bi yëkkati der bu ñuul nekk ci alxuraan bi parce qu'il est impossible information bañ a nekk ci alxuraan bi c'est impossible parce que lu bëri daw na fi loo xam ni bon dinaa si ñëw day yëkkati te tamit yonent boobu noonu muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Muhammad rasulullah arab boobu doomu Abdallah bi moom wax dëgg yàlla dafa ñëw ak information bi nga xam ni pour l'univers la du dëgg c'est pour l'univers pour ñun ci lañ bokk en tant que nit ku ñuul mais seetluwuñu ne ndekete moom moo njëkk a yëkkati nit ku ñuul ci moom alxuraan boobu ñu ko jox
mais peut-être ñun ñoo seetluwul ne l'information gàmm nuyu naa la gis l'information moo ngi ci biir n'est-ce pas léegi nag livre am boobu noonu lan la wax laqad anzalna ilaykum kitaaban mu ne fiihi zikrukum afala taqiluun def naa aaya boobu day ñëw di ñëwaat mu ne ci alxuraan boobu nga xam ne dañ ko jox rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy arabe boobu bédouin boobu nga xam mënul lire mënul bind moom ay ummi la woon yàlla mu ne dañoo wàcc ci yow téere bi nga xam ni ci biir téere boobu la yéen seen succès nekk mooy li tax ngeen di rentrer dans l'histoire ci la nekk li tax ñu respecté leen ëllëg ci la nekk li tax ñu respecté leen tey ci la nekk waaw mooy livre boo xam ne boo leen ko toppee ah di ngeen am succès te du nekkati ay affaire de couleur peau de la peau du nekkati affaire de ñi nga xam ne dañuy jéem a tuutil mooy tubaab yooyu noonu non dinañ leen won ba pare te ñun duñ leen topp ci ay mbiri racisme naan ñun ñoo gën ñeneen ñi fekk ñun ci gëm yàlla ci tawhid rek lañ koy teg xam nga mais livre la bu yëkkati nit ku ñuul ñun ñoo ko seetluwul donc naa jéem a ñëw ci pyramide yi naa jéem a ñëw ci n'est-ce pas bon am na information yu ma fi waxoon peut-être dama siy ñëwaat après naa si ñëwaat parce que genre compilation la et puis ma fàtt naa leen wax li inspiré sax kii bi mooy dafa am ñu ma keroog sama ñoom imam Hamidou Ba keroog dañ ma invité woon pour ma def benn exposé bon ma choisiroon thème bi pour exposer ci mais bi ma paree après moom daf ko complété groupe bu tudd Ramadan Time ma leen nuyu ñoom ñëpp ñu fa nekk vraiment ay ñoom ay borom xam-xam ñoo fa daje vraiment ñoom Cheikh Al Amin bu 2STV ak ñoom ak ñeneen xam nga ñoom ñoo fa daje Djibi Sidibé xam nga donc après exposé bi bon bi ma ko xawee kii ñu bëri ne ma mais grand def ko live xam nga donc moo tax ñu am idée wu def ko live donc bu mu nekkee plus de 5 personnes wax ko so ñu ne ok pourquoi pas donc loolu moo indi thème bi donc dina am information yu bëri peut-être joxe woon naa ko naa si ñëwaat ok pour mu leer léegi lan la ñu remarqué mooy yàlla si boppam joxe na discours am indi na benn discours boo xam moo ngi ci alxuraan bi xam nga discours am moo ngi ci Coran bi léegi doomu aadama yi tamit indi nañ seen discours maanaam yàlla bind na mais doomu aadama yi tamit bind nañu xam nga Cheikh Ousmane waaw nañ ñëw ci Cheikh Anta Diop tamit ok donc yàlla bind na mais nit yi bind nañu am na nit yoo xam dañoo bind peut-être basé ko ci téere yàlla bi mais am na ñu bëri aussi ñoo xam ne ñun ci suñu école yi ñun dañoo bind ñaan selon Albert Camus selon Victor Hugo selon ñeneen selon le scientifique Albert Einstein selon diw donc scientifique yi ñenn ñi ñu gis ni par rapport rek au sens du courant par exemple sens conventionnel ils ont obligé de dire sens conventionnel du courant parce qu'il y avait des erreurs le courant électrique qui est un déplacement d'électrons ñoom ñu ne ça les électrons yi déplacé wu de plus vers moins ñoom ñu ne de moins vers plus après ñu remarqué ni y a un problème ok donc foofu problème ñu dem léegi jamono ji en épigénétique par exemple on a vu que par rapport à ADN bi li ñu doon wax côté génétique que tout est lié à la molécule d'ADN affaire yooyu bon mooy kii quoi mooy hérédité beeg yooyu ñu gis ne non ndekete affaire bi c'est la cellule quoi cellule bi yëpp la bon loolu yeneen kii la donc lu ma ci xuus bu baax donc ñu gis bi gën a ñu gis daal ay scientifique yi bind nañu mais chaque fois dafay am ay failles dañu jamono day dem après ñu gis ne waa mais attends kii li mu waxoon yaa nga problème mais ñu gis ne livre yàlla bi rek moo fi nekk livre boo xam ne jamono day dem mais ñuy gën a découvrir yu bees mais ba tey amul contradiction ba tey amul loo xam ni dafay ñëw mu wax lii leneen weddi ko ba pare loolu valable ba tey amul yi 1430 et quelques années muy daw te dara kiiwul bi gën a fës ci discours doomu aadama mooy coronavirus bi ñu nekk nii keroog maa leen koy wax par rapport ak déjà Maslow bi ñu xoolee Maslow xam nga ci école dañuy jàngal la pyramide de Maslow boo waxoon naa leen fi yàlla ci alxuraan bi nit ñi seetlu wuñ ko woon mais Maslow dafa joxe pyramide am yonent yàlla Ibrahim ci benn duwaaw mu joxe pyramide am mais moom dafa juutal pyramide de Maslow bi Maslow dafa commencé besoin physiologique et yooyu waxoon naa ko fi keroog lu mu siy ñëwaat rek vite fait xam nga moom Ibrahim moom mu commencé ne yàlla na nga leen may ñu gëm la moom mu commencé fi Maslow terminé mooy besoin spirituel yi après muy wàcc nag mu ne association yi mu soog a mujjee besoin physiologique yi léegi nag Ibrahim moom ci téere yàlla ba tey moom mu juutal pyramide Maslow bi moom mu commencé besoin spirituel yi
bu teg association bu soog a indi besoin physiologique yi mu ne yàlla may leen ay fruits da nga leen bay nit ñi fekk leen fi waa jurum fekk leen fi waa kii yooyu noonu ok loolu beneen kii la léegi nag bu ñu xoolee tey Covid 19 bi pyramide de Maslow bi am na problème quelque part parce que moom base pyramide parce que base bu yàqoo rek problème la xam nga base bu amee problème rek garab bi bu reen amul rek garab sa kër boo deful fondement bu dëgër rek day daanu xam nga fondement bu dëgërul du baax mais mu Ibrahima alayhi salaam dafa jël moom ne gëm yàlla bi mooy fondement bi na dëgër na moo tax it ba tey amul problème mais Maslow dafa ne nit ki ni besoin physiologique yi waree fa bien que am na contexte yi mu doon waxee right mais on a vu coronavirus bi yàq na besoin association bi besoin de mooy besoin tey jii kenn bëggul jege sa morom tey ñëpp sol ay masque tey ba si biir jumaa yi tey nit ñi dañu dawante ci biir jumaa yi mooy dañ ne dañu tëj jumaa yi wala léegi sax bu ñuy julli iblis dañ doon wax ni nit ñi dañoo war a mbagg ak mbagg xam nga dañ ne tànk ak tànk mbagg ak mbagg pour iblis baje tugg ci diggante bi mais léegi moom xam naa ay 20 iblis ñooy dugg right à part ñu ne alhamdulilah yàlla aar ñu ci right so affaire bi am na problème foofu dëgg ah waaw léegi mais day daane lépp alors que kële moom comme que besoin spirituel yi la moo jiitu même bu amee kii dinañ ñëwaat après dañu rattrapé wu après xam nga donc ñu gis ni yàlla dafa teg alxuraanam boo xam ni dafa commencé suura al-Fatiha suural boo xam ni dañoo ñëw ñu ne yàlla teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim ñun ñoo ñaan yàlla ñu ne yàlla teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim ci yoon bu jubbi yàlla comme ni ko yenn borom xam-xam yi waxee ku mel ni Fakhruddin Razi mu ne yàlla moo ngi wane ni première chose boo leen bëggee tegu ci yoonu siraatal mustaqim mooy da ngeen di yem da ngeen di équilibré mooy doo leen xam lépp moo tax mu commencé leen alif lam mim mu commencé ay lettres yoo xam ni kenn mënu ko tekki mooy xuruf mu xataqaati kenn xamul lan lay signifié ay yaasin ay alif lam mim ay haamim yooyu noonu yoo xam ne ay lettres la commencé n'est-ce pas yàlla wane ni nit ñi dañu war a équilibrer tamit ci biir suuratul Baqara fi muy commencé mu nekk 286 aaya ci boo ko divisé par 2 mu nekk 143e aaya yàlla mu ne ñun ñooy la umma du juste milieu mu ne ñun wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan n'est-ce pas ñun la umma de l'équilibre maanaam dañu war a équilibre waruñu xam lépp mais nañu équilibré pourquoi may wax loolu ci lii parce que tey ji extrémisme bëri na ci umma bi tey suñu umma bëri na extrémisme xam nga moo tax parce que loolu indi extrémisme mooy manque d'équilibre téere boobu par rapport ak suñu société nu muy fonctionner téere bi moo ñëw mu expliqué ñu yàlla expliqué ci bon yii dama siy ñëwaat bien sûr mu expliqué ci mu tuddee ci ay insectes mu tuddee leen ci ay saar mu tudd saar boo xam ni fourmi yi la ko tuddee mu tuddee tamit saar boo xam ni abeilles avant boobu sax ñuy ñëw bu ñu yemee suutul Baqara ba léegi avant ñuy dugg ci digg alxuraan bi ñu remarqué ni alxuraan bi daf commencé suutul al Baqara mooy la vache bu ñu analyser vache bi mooy nag bi lan la ñuy gis nag bi intelligent wul instinct ak réflexe kese lay nekk moom ni muy fonctionner animaux yi instinct ak réflexe la ñu xam nga booy xool ak seen i lobe olfactif yu ngand xam nga par rapport ak ñi intelligent ñi da ngay gis ni ñi nga xam ne loolu lay symboliser borom lobe olfactif yu ngand yi xam nga Babacar Ndiour so léegi ñoom li ñuy remarqué mooy bu ñu analyser dañoo gis ni pour nit nekk nit il faut mu xam ki ko defar par exemple ki la defar lan la namm ci yow parce que yow xamoo sa bopp doomu aadama xamul boppam dafa am ay information yu ñu effacé ci mémoire am parce que ci test la nekk n'est-ce pas alastu bi rabbikum mu ne qaalu bala right donc après ñu effacé information yi parce que am na ay athée tey yàlla ne man n'est-ce pas que man bi ñuy nekk ay am moom mooy suñu yàlla ñun ñëpp a nangu après nag mais pourtant bi ñu ñëwee ci dunia bi am na ay athée yu taxaw ce qui veut dire que information yi dañ ko effacé suñu mémoire parce que ci test la ñu nekk test bi mooy lan tey jii bu ma la doon jox examen tey ma lay jox benn examen ma ne la par exemple les examen bi suba
examen la mais les 4 points cardinaux laa lay jox comme question quoi loolu mooy nekk question examen bi après man vraiment examen bi nekk lundi dimanche may la suba examen bi les 4 points cardinaux lay nekk mooy nekk réponse bi mais après nekkatul examen parce que xam nga réponse bi donc bu nekkee dam lay tester concours la mais mënu ma la jox résultat bi yëpp mais léegi bu ñu deewee comme ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu waxoon xam nga sala Jibril nuyu naa la bu ñu fa mu ne ñun nit ñi dañu nelaw ah bu ñu deewee la ñuy yeewu right donc parce que information yu bëri après lay leer léegi nag ñun il faut ñu traverser alxuraan bi ba dem suura An-Nas donc lan mooy connexion si on fait la remarque entre Baqara mooy la vache qui est instinct et réflexe ak An-Nas muy les hommes l'homme qui est intelligence boo xam moom mooy lay symboliser parce que yàlla nee na créature dañ leen jox ñu proposer leen kan moo bëgg jël intelligence doomu aadama jël ko n'est-ce pas so intelligence boobu mais mënoo parce que intelligence mooy nga xam le concept de Nazir ak Bachir mooy concept li indi yonent yi mooy safara bi ñu créé avant ñuy créé maam Adama ak àjjana bi ñu créé avant ñuy créé maam Adama ah mooy concept xam bonne nouvelle àjjana ak mauvaise nouvelle avertissement safara loolu mooy intelligence boo ko xamee li la indi ci adduna bi xam nga concept bu tawhid xam ni kenn moo la créé benn yàlla rek moo am xam nga le concept de tawhid boo ko géré wul tu n'es pas intelligent pourquoi may wax loolu parce que tey ñun dañu ñëw bu ñuy wax waxi développement dañu ñëw ne waaw mais tubaab bi waaye xool suñu intellectuel bu ñu toogee xam lu ñuy wax non bon par exemple bu ñu jël ay références ay modèles de développement xam la ñuy wax toujours dañu naan Amérique wala ñu ne Chine wala ñu ne kii mais duñu xool ni dëkk yooyu taux de suicide yi fay am drogue yi fay am corruption bi fay am mais duñu xalaat ni peut-être y a un autre modèle boo xam ñun ñoo ko war a uti boo xam ne c'est le modèle idéal mooy modèle pourquoi chaque fois ñu war a xool modèle yi fi nekk mooy tubaab yi ñun ci loolu la ñuy basé wu pour xool lan mooy développement ñun nan lañ yoon bi ñu war a jaar pour ñu développé wu mais pourtant am na ñeneen ñu fi développé woon avant ñoo xam ne ay bédouins lañu du désert xamuñu dara kenn faalewu leen ah kenn faalewu leen parce que ay gars yi am na sax ñu ne ay xaju àll bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam yónnee ci buuru Perse yi ñoom Kisra ñu xottate lettre am bi mais lan lañ jàpp dañ ne mais dañoo ree parce que dañ ñëw ne ñett ñoo am da ngeen di ñëw ngeen nekk pour les proposer message yu islam ñuy da ko ne et tout mais kii dafa reetaan buur bi xam nga pourquoi muy ree parce que daf leen xeeb mais pourtant ñooñu ñoo tas empire am mu dootul parce que ni mu xottee lettre bi noonu la rasulullah sallam ne moom tamit yaa Allah xottateel noonu réewam mooy son grand royaume sura ar-Rum guerre bi entre ñoom ak byzantin yi pour ñu comprendre noonu la yàlla daggatee royaume moom tamit moo tax royaume daa disparaître mais Héraclius romain bi moom dafa woo Abu Talib kii Abu Sufyan mu fa nekkoon di ko laaj noonu la mel il a été gentil il a été même bu nekkee tamit whatever happen moom au moins moo tax empire am yàlla bàyyi ko fa du dëgg donc ñun ñu comprendre que ces gens du désert là c'est kii du désert ñooñu nga xam ci désert ba lañ dëkkoon mooy arabe yooyu noonu après pendant 100 ans plus tard ñu dominer adduna bi yëpp comment ça se fait xam nga la mooy seen kii xam nga la moo doon seen doole mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah xam la moo seen doole benn téere moo leen may doole benn téere moo tax yàlla ne laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi zikrukum afala taqiloon mu ne moo tax loolu day kii aaya bi ne lépp loo leen am xoolal arab yi nga xam ni da ngeen daan jël seen doom yu jigéen ñi di gas di suul arab yi nga xam ni da ngeen nekk nit yoo xam ni mais affaire de gang mentalité gang moo fa amoon ay bani aad yi boo laalee kenn ku laal kii laal kee ay arab yoo xam ni bon bien que nag ay nit yu diñ la ñu woon quand même ci yenn yi xam nga mais xoolal arab yoo xam ni mais alxuraan ñëw en quelques années changer seen société ñu am organisation ñu commencé structuré wu mais ñu jàngal leen am na benn juif bu ko waxoon rasulullah salaam mu ne ko mais seen yonent bi daal day déconné quoi mais yéen seen yonent même booy dugg douche sax gars yi daf lay jàngal formule même booy dugg douche bàyyiwul dara quoi di jéem a kaas di kaañoo quoi xoolal lal fa la ko rasulullah parce que rasulullah salaam mooy alxuraan
moom mooy alxuraan mooy leeral alxuraan xadisam yi mooy leeral bien que dañ koy négliger Sénégal lu bëri dañu négliger xadisu rasulullah ak alxuraan bi dañ koy gis parfois parce que yi am quand même loolu rek moo mën nekk conseil loolu rek moo ko mën a indi xam nga mais dafa leeral lépp donc ñoom izza boobu ñuy wax puissance boobu ñu am mais alxuraan moo benn livre moo leen ko jox benn livre bu ñu xoolee Gengis Khan bi muy Abbasid yi mooy ñun bi ñu amee xilaafa la Gengis Khan bi mu jógee Mongolie moom ak kiyam bi laa soo beau frère la bi ñëwee ñu jàpp xalif bi mais dafa toog ci masjid bi xam lan la wax mu ne julli xalif bi parce que kii fat naa turam la xalif Abbasid bi rek bi nekkoon kii bi mu ko jàpp parce que après da ko rey quoi da ko ñëw dugal ko ci benn kii daarul xikma li ñu amoon ci xam-xam yëpp yàlla sànni ko ci géej gi mooy waa Mongolie bi ñëwee dañ ko sànni ci géej gi ñu ne Euphrate bi rivière Euphrate fleuve bi laa bëggoon wax dafa ñuul ku ko ak encre yàlla nangu xam-xam mais Gengis Khan toog ne man fitna laa pour yéen dafa mel ni seen yàlla bi dafa am lu mu leen jox ngeen négliger ko seen yàlla bi dafa am lu mu leen jox moo tax ma nekk fitna pour yéen waaw toog ci masjid bi menacé jullit yi mais ñu ne da ngay toog jullit yi humiliation boobu bu mel noonu mosul am ñu ne benn jigéen day ñëw mongol day ñëw gis benn jullit ay jullit dox mu ne xaar leen ma ñëw mu dem këram jël jaasi daggate seen bopp yi décapité leen noonu la ñu humilier woon jullit yi pourquoi parce que Gengis ne leen li mu leen waxee quelque part mooy da ngay na sori seen livre bi leen yàlla jox xam nga livre bi leen jox bi nga xam ne yéen seen succès ci la nekk mais da ngeen ko bàyyi parce que xalif boobu bi ñoom Gengis Khan ñëwee tiré benn flèche mais daf fekk mu am belly dance yooyu mooy seen ñooñ di fecc mooy jigéen ñooñ di fecc doo leen feccal mooy xam nañuy waxee belly te ñuy feccee seen biir yi la xam nga booy xam ngeen kii yooyu mooy genre xarem yooyu di fa am mais flèche bi ndaw soosu la rey xam nga xalif bi la indi leen ma beneen jigéen tellement il était perdu xam nga donc ñuy gis ni mais c'est parce que depuis toujours musiba bu dalee ñoo xam ne yàlla daf leen dimbali comme bani Israël comme jullit yi comme ñun la ñuy dund benn instant mais c'est parce que ñun ñoo sori livre yàlla bi nan lañ ko soree tey xam nga dafa am benn wax bu am solo bu Omar Ben Khattab mës a wax radiyallahu anhu mu ne mooy Qadisiya après Qadisiya bi ñëwee ñu gagné kii les Perses là am benn sahaaba moom la ñu yónni pour mu waxe xalif bi ne ko yàlla may nañu victoire mu ñëw mais nag comme que ñële ñoom ils avaient embrassé avant ils avaient embrassé mooy parce que dañoo dem conquérir Perse yi xam nga ak kii y avait déjà ñoom Socrate jaar nañ fa ak ñoom Platon philosophie jaar na fa déjà xam nga philosophie jaar na fa yenn xalaat yi affaire am yeeg yooyu yenn méditation yi transcendantale yi ñu doon jéem a dugg ak yooyu am na fa ba pare am nañu ay bind et tout waa ji dafa dem lire fa benn livre te tamit yàlla 124 000 prophètes la yónnee donc même ñooñu yàlla mu ne amul benn nation boo xam yónnee wuñ fa prophète donc même foofu yonent jaar na fa mais lan la ñu ne kooku ne Omar Ben Khattab mais lire naa fa livre bu nice mu ne ko lire naa fa livre boo xam ne macha allah livre boo xam ne vraiment jullit yi war nañ ci gis seen bopp mais bi mu ko waxee Omar Ben Khattab da ko dóor yat bi mu yoroon mooy yat boobu mu yàgg a yor mu yor comme yonent yàlla Moussa mu ne ko xanaa xamoo ni yàlla wax na suutul Youssouf li gën ci nettali moo ngi ci alxuraan bii maanaam li gën ci nettali li nga xam ne maanaam nettali bi leen amal bénéfice Moussa fi mu jaar ak bani moo tax dinañ ci ñëw après ci pyramide yeeg yooyu Moussa fi mu jaar ak bani Israël fu mu Jésus jaar fu keneen ak keneen jaar ay Luqman pourquoi te yàlla yaa des milliards de événements yi am bi adduna bi amee mu tànn ci am yum ci tànn 6 000 et quelque def ko ci biir alxuraan bi donc dañ ko sélectionné mu ne ko xanaa xamoo li gën ci nettali ci alxuraan bi la nekk déglu leen baax la ko Omar Ben Khattab wax mu ne ko kaay ma wax la nation avant yi bani Israël ak ñeneen ñi lan moo tax ñu périr Youssouf Dia mu ne c'est parce que ñoom yàlla daf leen yónnee ay nit yu baax daf mel ni Sénégal rek yàlla yónnee ñu ay ñoom Sëñ Touba ñoom El Hadj Malick ñoom Mame Maodo nitu yàlla yi ak ñeneen ñi xam ak ñi ñu xamul xam nga mu ne yàlla daf leen yónnee nit yoo xam ni ay nitu yàlla lañ ñooñu nag dañoo bind ñu négliger téere yàlla bi nga xam nitu yàlla yooyu moom lañ jiital ñoom ñu négliger ko ñu topp bindu nitu yàlla yooyu xam nga je me fais comprendre xam nga mu ne dañoo ñëw ñu négliger tooraa bi wala téere yàlla wàcce woon ci ñoom
bi jóge ci yàlla ñu négliger ko ñuy topp téereewu mbind nitu yàlla yi seen saints yi nekkoon seen biir wala yu nekkoon seen biir ñu topp bind ñooñu war day xanaa mu ne loolu leur a causé de périr après loolu moo tax ñoom ñu périr loolu moo tax Iblis dugg indi leen ay problème te dañ koy gis Sénégal tey dañ gis ne ñu bëri faale wuñ sax alxuraan xam la ñuy faa dañu naan sëriñ diw xam nga ay bindam laay gën a topp ko alxuraan alors que sëriñ boobu alxuraan la jiitaloon xam nga alxuraan la tegoon ci kaw sëñ Touba par exemple bu ñu jëlee exemple sëñ Touba mësul ñëw ne mësul jël xasidam yi mu teg leen ci kaw lalam moom mu tëdd ci suuf non non alxuraan la teg ci kaw lalam moom mu daan tëdd ci suuf xam nga donc il faut que loolu mu am solo waxuñu ba kenn lire xasida wala kii mais quand même nañu jiital alxuraan bi moo war a jiitu bu alxuraan paree ñu jiital xadis yi ñu teg ci xadis yi loolu mooy war a mën a nekk xam nga alxuraan boobu mu ne nu mu yëkkatee nit ku ñuul laay wax fii ci nu mu yëkkatee nit ku ñuul parce que tey gars yi ñoo ngi wax ñoom Cheikh Anta Diop bind nañu et tout mais rasulullah sallallahu alayhi wasallam arab boobu ni mu yëkkatee nit ku ñuul alxuraan ni mu yëkkatee nit ku ñuul tamit doy na waat trop parce que pourquoi parce que bu Cheikh Anta Diop dafa am problème pour man yëkkateem man en tant que jullit yëkkateem nit ku ñuul dafa am problème parce que pour man am na yu mu waroon préciser te préciser wu ko moom en tant que jullit parce que dafa nettali mu yem ci bi Égypte bon bien que bon am na si wax na ci quand même côté tawhid parce que am na bu muy expliquer concept Fatiha wax na ci mais insisté wu ci te loolu moo créé tey ay ñu bëri réer ay taalibe Cheikh Anta Diop kémit yooyu commencé parce que loolu moo leen réeral ñu ne ñoom dañu topp religion ancestrale ba pare ñoom ñu nekk taalibe Cheikh Anta Diop ñu ne ñoom ay ceddo lañu parce que quelque part Cheikh Anta Diop moo ubbi buntu boobu parce que waroon na leeral avant Égypte ñuy topp ay ñoom jë raaw ak ay nangam avant ñuy topp xam-xam bi fan la jóge woon mooy Égypte bi ñuy topp tawhid moom waroon na leen leeral la ne amoon na ku tudd Akhenaton koo xam ni ñoom bi ñuy jaamu naaj bi mais dafa ni am na moom ki muy jaam mooy ki nekk ci ginnaaw naaj bi xam nga bon gisuma fu mu ci insister mais pour man quelque part moom moo ubbi buntu boobu aussi xam nga ba tey kémit yi il se gêne pas à s'identifier même tey ñu si bëri si ñoom mooy surtout seen côté ñag yi xam nga ñoom tey ji dañu rejeter l'islam rejeter les religions révélées mais paradoxalement dañuy jàpp Cheikh Anta Diop te tam ñu ne ay murit lañu aussi tam ñu ne ay Baye Fall lañu wala ay murit lañu alors que Cheikh Ahmadou Bamba jullit la xam nañu relation ak Rasulullah right mais koo ci waxal day wax ni moom day jàppale kii parce que quelque part ci y a eu un problème par rapport soit ñoom la wala ni leen Cheikh Anta Diop délivrer information bi pour man dafa waroon insister ci li taxoon ba Égypte am li mu am xam nga daf ci waroon insister ok peut-être mën naa dugg ci loolu après ma soog a ñëw kon na si téere bi parce que li ma gis mooy d'après dafa am benn kii bu ma def benn remarque bu ma def xam nga Égypte ñu wax ci Égypte quoi nu leen yàlla yëkkatee nit ku ñuul par rapport à Égypte ak li tax à un moment ñu perte ko boobu ba léegi ñu nekk di dund persécution bi ñuy dund parce que man persécution laa ko mën tuddee waaw wala sax ma eggali tuuti par rapport ak Coran après ma mujjee loolu ma mujjee Égypte ok defe naa mooy gën pour démontrer ni alxuraan yëkkatee nit ku ñuul parce que yii moom yu gàtt la quoi dañoo remarqué ne yàlla dafa ne mu ne suuratul baqara daf ci am benn aaya bu am solo bu ci nekk bu ma relevé mu ne ok wala xaar ma gën a am mu ne suuratul baqara verset 158 auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mu ne innal safa wal marwata mu ne min sha'airillah mu ne waaw ngay def yee freestyle yee mu ne astama sha'airillah mu ne sha'airillahi mu ne innal safa wal marwata minal sha'airillahi mu ne en effet as-safa ak marwa bokk na ci symbole yàlla yi ñun en tant que africain nit ku ñuul nan la ñu war a xoolee aaya boobu parce que yàlla il parle de symbole mu ne
Safa ak Marwa bi ñuy daw tey bu ñu ajjee Makka ci symbole yi la bokk mais kan moo njëkk a daw Safa ak Marwa benn égyptienne bu ñuul la nit ku ñuul la ku jóge Égypte moo njëkk a daw Safa ak Marwa moom la ko yàlla jaarale tey aduna bi Sophie nuyu àlla Sophia donc bu ñëpp tey aduna bi ñëpp tey ñëwee chinois yeeg wax naa la fi keroog dam siy ñëwaat chinois yeeg japonais yeeg tubaab yi aduna bi ñëpp képp kuy dugg te xam ne léegi jullit ay milliards lañ ñëpp ay def Safa ak Marwa mais fan la ko yàlla jaarale ci benn jigéen bu ñuul lan moo gën a symbolique loolu bu nekkee ñun dañu ne ay te xoolal lu ñuy wax affaire Égypte mais nit ku ji ndaw soosu égyptienne la en plus c'est une égyptienne lan moo gën a rëy loolu ba pare bu ñu xoolee histoire suñu maam Haajara comme ni ko Mata waxee suñu maam Haajara bu ñu xoolee histoire am bi tax sax ba Rasulullah sallallahu dafa ne booy di ngeen conquérir Égypte mais boo leen demee ci égyptiens yi yërëm leen soyez miséricordieux envers les égyptiens parce que ngeen ruusee leen seen maam Haajara nga xoolal moom moo tax maam Haajara boobu moo tax mu ne ngeen ruusee leen seen maam Haajara loolu lan moo ko gën a rëy donc bu ñu waxee tey Égypte ok am na si luñ ñu fi bàyyil loo xam ni wax dëgg yàlla maam Haajara yëkkati nañu foofu parce que tey ñëpp a topp tey symbole boobu noonu parce que ñëpp ay jullit yëpp ay milliards lañu. beneen bi mooy gars yi ñu ne surtout al-Kahfi bi waa Quraysh demee yónnee ci ñu yónnee ci juif yi ñu nekkoon Médine wax leen ñu ay questions yoo xam bu ñu ko posé Rasulullah ni ay questions col quoi yoo xam du am réponse bi. mais juif yi dafa am benn question bu ñu ko ci posé à part le jeune KV ak au sujet de l'âme affaire roux mais dafa am benn kii bu ñu ko ci posé xam nga mooy ban ñu laaj ko na leen wax ci buur boobu nga xam ni dafa dominer adduna bi est ouest nord sud waaw mu Zul Qarnayni kan ban buur moo mës a dominer est ouest nord sud à part Zul Qarnayni amul moo tax juif yi ne posé leen question boobu te juif yi duñu gëmuñu woon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam du dëgg te ñëpp a nangul buur boobu te du buur boobu lan la wax yàlla boo ko may doole boobu right mais léegi nag Ali ibn Abi Talib mi nga xam ni produit Rasulullah yàlla moo créé produit Rasulullah mooy ci premier disciple Rasulullah yi moo Ibn Abbas fan la ñuy waxee ñoom Rasulullah mooy ni informé du dëgg ñu ne Zul Qarnayni noir la woon donc na gars yi dem defi recherche Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ak Ibn Abbas nee nañ Zul Qarnayni était un noir Rasulullah moo leen ko wax muy ñaar beneen bi mooy tey jii juif yi adduna bi tey ñoo dominé adduna bi xam nga tey lu bëri tey ñoom la gis nga judaïsme gis nga nu mu amee doole fi mu jaar ak yëpp n'est-ce pas livre bi Rasulullah sallallahu parce que moom mooy alxuraan moom moo démontré mu wax saxaaba yi ne Moussa mi nga xam ni de ñëpp a ngi koy yëkkati ñëpp a ngi coow ay coowam ku ñuul la woon mu ne Moussa nit ku ñuul la woon donc yëkkatiwul nit ku ñuul mais dafa yëkkati nit ku ñuul teg ko fu doy waar mais ñu kii boo xam ne téere bi tey képp ko jullit ñëppay obéir Rasulullah jullit yëpp koy obéir moom ci gémmiñam mu ne ku ñuul la woon donc ñiy wàcce nit ku ñuul ak Moussa œuvre am yëpp ak ni ñu waxee ay waxam ak fi mu jaar yëpp ba waa Toora kii nangu ko mu nekk ci Toora bi mu indi Toora bi mu jaar ci Bible bi nekk ci Alxuraan bi moom la ñu gën a wax ay waxam ci Alxuraan bi ñu ne ku ñuul la woon kooku est-ce que kenn def na loolu plus que Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak message am nu mu amee doole est-ce que Cheikh Anta Diop def na plus que Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam parce que Cheikh Anta Diop mooy noir la day défendre peuple am mais que arabe la koo xam ne dañ ko yónni ci alamin bi mu ñëw défendre ñu à ce point n'est-ce pas beneen bi mooy xam ngeen en Égypte les Égyptiens xam nga nit ñi bu ñuy wax waxi Égypte rek dañoo xalaat ay y a 2500 jamonoy Ramsès la ñuy xalaat quoi jamonoy Ramsès la ñuy xalaat mooy jamonoy Moussa mais Égypte xam nga affaire bi ñaata siècle la ñaata année la plus de 5000 ans pyramide bu mujj bi pyramide bi fi gën a mag Égypte ay 2500 ans avant Jésus-Christ lañ ko tabax avant Jésus-Christ donc mais Égypte dafa yàgg ñoom ñoo jàngaloon ñan lañ jàngal parce que tubaab yi xam nga tubaab bi dañuy wan benn film boo xam ne film Égypte bu ñuy wan Égypte mais Cléopâtre la reine Cléopâtre benn tubaab la ñuy teg n'est-ce pas kii mais pourtant ñoom grec yi parce que dafa am jamono boo xam ni
adduna bi du woon affaire racisme ko dafa ma rek bu ñu waxee esclavage ah jamono ñëppay pratiquer esclavage ñëpp daan am ay jaam ñëpp ko daan def arabe day nekk esclave tubaab day nekk esclave ñëpp dañu nekk esclave n'est-ce pas donc jamono yooyu ñoom du woon ay affaire histoire couleur de la peau l'individu non yooyu c'était pas important xam nga affaire de maa la ëpp doole whatever ku nekk mën na dominer ku nekk xam nga donc les Grecs ak Romains yi Grecs yi Grèce antique bi ñuy wax ni mais ñoom égyptiens yi ñoo leen jàngal Égypte lañ jàngee ba tey ñuy wax bu ñuy wax ay théorème de Thalès ak ay ñoom Pythagore ak yooyu yëpp Égypte lañ jàngee ñoom ñëpp égyptiens nag jamono bi nga xam ne faale wu ñu woon racisme seen borom xam-xam yi nee nañu seen borom xam-xam yi ñu ne bu ñu daan décrire ñu ne ñi leen jàngal ñoom dañoo ne bu ñu décrire égyptiens yi dañoo wax ay nit yu ñuul lañu yu am ay karaw yu kër la comme un peu comme laine dafay kër la mais comme laine la mais dafay kër la noonu lañ doon découvrir noonu la ñu décrire égyptiens yi nit yu ñuul kuk mais ay karaw yu kër la noonu lañ doon découvrir grec yi mooy la Grèce antique avant ñuy ñëw di ñu naxaatu fii ñoom seen borom xam-xam yi ñoo doon nangu loolu ne ñoo leen jàngal après kan moo waxaat la même chose Omar Ben Khattab radiyallahu anhu nee na wallahi Jésus Isa ibn Maryam moom rasulullah sax moo ko nettali gént na bi Jésus di def tawaaf autour Kaaba gi nee na il était noir Jésus mais ni mu ko découvrir xam mooy lan comme grec yooyu ni ñu découvrir waa égyptiens yi mu ne effectivement karaw gi dafa kërle woon mel ni ndox daf ciy tuuru donc n'est-ce pas la même information dafa am beneen kii bu ma def benn remarque bu ma def aussi bon bu leel sama point de vue la xaw ma mais d'après man sama li ma gis parce que yàlla ne nañu méditer ci alxuraan bi waaye par rapport ak construction pyramide yi xam nga parce que damay wax lii après ma ñëw nag ci lan moo téye l'homme noir pour man quoi lan mooy problème mu l'homme noir te ci alxuraan bi lañ koy basé yàlla mu ne tey jii boo leen xoolee tey tubaab yi ils ont des problèmes ba tey mystère la mais nan la kii yi tabaxee pyramide yi égyptiens yi nan lañ def ba tabax pyramide yi ba tey kenn xamul nu ñu def ba tey avant ça may dugg ci loolu dafa am beneen affaire bu ma remarqué quoi mooy xam nga ñoom dañuy wax ni benn instant civilisation lii dama koy connecté ak li ma doon wax sànq ci grec yi la jógee ak affaire yooyu nangam na bëgg def table rase de ñun li ñu amoon mais ma remarqué ni am na benn information boo xam ne bu ñu ko exploité dinañ am plus d'information par rapport ak Égypte fan la mbir yi jógee fan la affaire Afrique noire côté Nubie la jógee wala côté fan wala est-ce que ci nord bi la jógee wala sud bi par rapport ak le Nil courant bi c'est de est vers ouest wala nord wala sud vers nord alxuraan bi nee na Moussa alayhi salaam bi mu juddoo mais alxuraan bi may wax te Bible bi wax na ko dañ ko jël yàlla moo inspiré yaayam ilham bi pour mu jël ko teg ko ci benn panier sànni ko ci ndox mi buñ ko sàndee ci ndox mi ak ci panier bi mais courant bi la ñu war a xool donc léegi bu ñu xoolee par rapport ak bon xam nga souvent bu benn peuple di dominer benn peuple par exemple boo xoolee naturellement day am waa ñi gën a pauvre tout le temps ci ghetto yi la ñuy dëkk xam nga dañu am te ñoom ñëpp ay dancaloo fenn may sanzala yooyu wala ghetto bi quoi mais dancaloo la quoi mais ñi gën a pauvre tout le temps ñoo fay nekk ñi ñuy persécuté tout le temps ñoom ñooy nekk ensemble mais ci quartier yi gën a défavorisé yi loolu kii naturel la du dëgg donc léegi lan mooy position wu bani Israël par rapport ak palais kii bi palais Firawna lan mooy muñ mën a defal ay indication mooy panier bi dañ ko teg ci ndox mi mais courant bi ban côté la ko yóbbu parce que Nil bi il faut ku nekk na xoolaat Nil bi fan lay daw nord sud la wala sud nord boo xoolee ci carte bi daf lay jox nord sud mais au fond sud lay jóge di dem nord
sud lay jógee lu ñu xoolee position ba bani Israël fi ñu dëkkoon mais nañu indiquer pourquoi loolu important mooy nit ji naturellement bu nekkee dañu bay parce que loolu moo amoon ci Nil bi moo doon seen source de vie ci Nil bi moo leen doon jox énergie bi lépp ndox bi nga xam ne moo leen tax ñu mën a lekk naan ak Nil bi dañ dem ba di ko jaamu mais doomu aadama yi ils ont tendance bu ñuy dëkk ci dara comme ci benn cours d'eau leen di dundal mais mbay moomu dafa war a charrier li ñuy wax charrier mooy ndox mi dafa war a charrier waale ay substances organiques yoo xam ne peut-être ñooy enrichir terre yi donc fi muy jóge dafay am solo bu nekkee am na ñu fa dëkk ñooñu dañu añ ba pare ñu sànni ko ci Nil bi bu ñuy sangu ci Nil bi am na lu ñuy fay bàyyi peut-être ay yoo xam seen ñaq boo xam ne peut-être am na ay kii damay expliquer rek pour ñu comprendre bu ñuy lu ñu mënta def dañ koy sànni ci ndox mi mais comme que s'il y a plus de 10 000 ans de civilisation te nit ñi dañoo nekk 5 ñu yokk 10 20 30 40 1 million kii mais lu ñuy gën a dem nit ñi di gën a dëkk topp Nil bi di dëkk ba 10 000 ans yi mais fan lañ jóge topp Nil bi di dëkk ba egg ci Firawna fi mu dëkkoon jamonoy Musaa lenn rek moo mën a nekk mooy mënuñu jóge ci nord bi donc ci sud bi rek lañ mën a jóge sud bi mooy fan mais mooy Afrique noire c'est l'Afrique noire donc man noonu laa ko jàppee mooy loolu rek moo mën a nekk léegi bu ñu xoolee ñun c'est simple à comprendre nañu xool leen map bi ngay xool léegi disposition yi Chelsea ñu naa la ñu xool ku nekk foo nekk par rapport surtout bu ñu bëggee am plus d'indication mooy ñoom bi leen di dàq bu ñuy dàq dañoo traversé gàlle waa bani Israël soog a rëcc nañu xool par rapport ak la mer Rouge mer Méditerranée kii bi mer bi ñu war a traversé ñu xool par rapport ak Nil bi ñu xool distance yi homework la ñu xool bu nekk sa position lan la est-ce que ñoom nag bay daw da ngay jaar ci sa biir par exemple man ma taxaw fii par exemple bon dafa mel ni rek Badar bi ñuy wax benn saxaab bi ma Rasulullah sa teen bi na nekk suñu ginnaaw comme ça ñoom mu ne ko yaa Rasulullah fi ñu taxaw nii yàlla moo la ko wax wala kii moo la ko wala sa idée la mu ne ko non sama idée personnelle la mu ne ko nañ taxaw kon ci kanamu teen bi parce que ennemi bi bu soxlaa kii il faut mu jaar ci ñun ba pare soog donc du mën a am accès ci teen bi facilement teenu Badar bi donc bu ñuy xool bani Israël bi ñuy daw mais mënul nekk ñu traversé fi ñoom Firawna dëkk waa dëkk bi fi ñu dëkk donc loolu dinañu gën a jox ay indices et tout donc li wër te wóor mooy day démontrer ni Afrique noire benn tubaab jàngaluñu amul dara lu jóge ci Afrique noire ay noirs yoo xam ne dañoo ñëw di migrer ba 2500 ans après amin 2500 ans avant parce que kii bi kii day wàcc quoi xam nga bu ñu waxee 10 000 ans bu ñu demee avant Jésus-Christ affaire bi dafay wàcc day dem 10 000 8 000 lu ñuy parce que dañu recommencer waat calendrier bi quoi xam nga par exemple après lu may am ak avant donc loolu il faut ñuy comprendre ko donc 2500 ans yi mais 10 000 yi moo ko gën a sori n'est-ce pas ba avant Jésus-Christ bi donc il y avait des civilisations fortes maintenant bu ñu ñëwee léegi par rapport ni ñu doon tabaxee hiéroglyphes yi kii pyramides yi man benn kii laa gis ci alxuraan bi xaw ma nag mais man loolu la ma parce que dama ni mais yàlla lépp lum ñu nettali ci alxuraan bi am na fu mu ko war a appliquer ñun ñoo ko xamul mais bu ñu defee recherche nañ ko xam mais dama ni est-ce que yàlla dafa ni mu jox ñu benn information quoi mu ne mais attendez yonent yàlla Youssouf Souleymane bi muy amee problème ak Balqis bi picc boobu ñëwee mu tajale armée mi contexte bi laay expliqué mu ne mais xool armée mi ñëpp na mais benn picc moom moo fa nekkul mu ne bu fi ñëwee tey naa ko indil ay problème picc boobu parce que tey man ma woote rassemblement moom nekk fi picc bi ñëw ne ko yii dama nekkoon bon damay expliquer ci suñu jargon maa ngi jégalu de mais dama gis benn peuple boo xam ni mais naaj bi la ñuy jaamu et puis seen buur jigéen la mooy la reine de Shiba Balqis léegi nag bon pour résumer yónnee ko ay lettres tout par rapport ak contexte bi may wax mooy mu ne kan moo ma mën a andil fauteuil yu Balqis bi kan moo ma ko mën a andil fauteuil yu Balqis bi benn ifrit mooy jinne yu am doole yi la mooy jinne yi gën a am doole ci jinne yi ifrit bi ne mën naa la ko defal andil avant ngay jóg ci fi nga toog parce que moom on va comprendre que dafa amoon ay assemblée
loolu day wane ni bon ay xalaqaat kii dafa doon woote xalaqa kii nu mu tudd encore Souleymane doon woo di waxtaan peut-être bon peut-être noonu mais mën lay mën demee je sais pas xam nga mais mu ne avant ngay jóg fi nga toog naa la indil fauteuil bi mais aaya bii nii yàlla mu ne auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mu ne qaala allazi indahu ilmun min alkitaabi mu ne ana aatiika bihi mu ne qabla an yartada ilayka mu ne tarfuka mu ne kenn koo xam ni dafa amoon xam nga jinne yi wax nañu jinne bi ne ko naa la ko indi jinne yi ifrit yi wax ba pare mais mu ne kenn koo xam ne il avait connaissance du livre da nga leen baax de mu ne connaissance du livre ah indaw mu ne ilmul minal kitaab bi la wax ko amee xam-xam ci li ban livre la kooku andil ko ci xefa xippi du jinne de ah mais dafa ne ku amoon connaissance du livre bon man dama jàpp du jinne te loolu la borom xam d'après samay recherche borom xam loolu la ñuy wax ah sura justement Haj Abdallah sura An-Naml mu nekk ku amoon connaissance du livre mais andil ko comment se fait que jinne bi ifrit bi taxaw kële moom xam-xamul livre bi mais mu bàcc ifrit bi jinne bi quoi def loo xam ne jinne bi def ko mais man benn analyse laa ci am bon dañu partager information yi ku nekk kii ci bu ñu d'accord ok mais pour man téléportation kese la mën a nekk téléportation mooy lan dafa am xam-xam boo xam ne na ko dugal dans le monde des énergies mu mën a téléporter wu jël kii bi transformer ko énergie après ñëw kiyaat ko mu jógee énergie physique nekkaat énergie bu ñu mën teg loxo énergétique du énergie au physique n'est-ce pas loolu moo mën a nekk léegi nag comme que gars yi ñoo ngi am boobu ba léegi problème pour xam pyramide yi nuñ ko tabaxee ah pyramide yoo xam ni relevé woon na kii bi nombre de blocs de xeer yi ci nekk je sais même plus fan laa ko defoon en tout cas c'est des xaw ma ñaata millions de blocs de xeer ñoo fa nekk defe naa 2,3 millions blocs la de xeer ay granit yu ngand yoo fa nekk moom la ñu kii niñ ko daggee dafa kii yeeg lépp xam nga léegi lan mooy connexion entre Moussa entre Égypte ak Souleymane ya information yi est-ce que ñaar yi sont connectés ou non parce que alxuraan bi tamit dafa bëri ay versets allégoriques ay versets circonstanciels ak ay versets allégoriques ñoo ko composé xam nga y a-t-il une connexion entre les deux pour loolu liggéey boobu mën a am mu nekk secret ba léegi mais peut-être y avait des gens parce que alxidr moo ngi nii alxidr mais yónni woon nañ ko def na Moussa loo xam ni mais beneen science la mais 124 000 prophètes la ñu yónnee est-ce que amul woon ñeneen ñoo xam ni ah ñoom ils avaient l'information ci alxuraan buy tax nit mën a téléporter wu mais xam-xamu téléportation bi est-ce que amul woon ñeneen ñoo xam ne biir Égypte mayoon nañ leen ko parce que moine yooyu noonu mais ah donc ñu utiliser téléportation mais pour indi pour tabax pyramide yi pour man loolu rek moo fu mën a nekk parce que boobu ba léegi ñëpp a essayé il paraît même ay japonais essayé nañu def ay pyramide affaire yëpp këpp mais ba tey kenn mënu la wax am na ñu ne pyramide ci biir lañ ko tabaxee ñooñu sax lañ gën a kii temps yi mais nee nañ ci biir lañ ko tabaxee pas ci biti mais ci biir la tabax bi jógee quoi xam nga donc pour man alxuraan moo ngi jox information bi mooy nit ki du soxlawul nekk jinne wala dara boo amee xam-xamu du livre mooy téere yàlla parce que yàlla moo ne rasulullah moom day confirmer livre yi wàcc avant li ñu wàcce avant moom li ñu wàcce af téere yi ñu wàcce avant moom li ñu wàcce ci moom surtout Baqara ak li ñu wàcce avant moom donc yooyu yëpp dafay valable te c'était 124 000 prophètes donc bu fekkee ni information boobu jaar na yoon mais kan moo ñuy ubbil beneen piste anyway am na benn piste bu ubbeeku mooy lan mooy alxuraan moo ñu ko ubbil léegi comme que kii baa ngi gudd tuuti ah ma ñëwaat encore ci alxuraan lim ñu jàngal dinaa continuer ci importance alxuraan pour Sénégal mën a Afrique mën a génn ci galère bi ñuy génn sànq maa ngi commencé woon naa wax affaire téere bi nim ñu wonee
par exemple ñun suñu société nan la war a fonctionner te boo xoolee société bu mel ni Sénégal loolu mooy son grand problème même télécentre boo kenn ubbee ñëppay ubbi télécentre ci koñ bi ku nekk xam nga ku nekk justement mata il y a aussi des histoires qu'Allah n'a pas expliquées effectivement moo tax sànq ñu commencé ne ay alif lam mim yàlla di wane ni bon doo leen xam lépp donc dañu mën a kii rek pour ubbi ay bunt ñeneen experts yi nag ñoom ñooy continuer liggéey bi parce que ñun dañu ay borom xam-xam remarque kese la xam nga léegi maa ngi doon expliquer par exemple Sénégal le fait que mënuñu ñi am ay problème par exemple par rapport ak ni ñuy structurer suñu société sànq commencé woon naa ko peut être égali wu ma ko woon mooy par rapport ak ni yàlla tuddee ay insectes ay saar xam nga bon dañ ciy revenir parce que dafa am solo dañoo gis Sénégal du ñu xool affaire expertise quoi du ñu xool expertise mooy place bi am na xaalis dama koy defi du ñu xool par exemple benn nit da ngay am say doom par exemple nga am sa ñaari doom mais da ngay ñëw ne waaye yow kii moo la dàq jàng xam nga ngay xas fa benn doom bi parce que yow pour yow kii moo la dàq lii chaque fois da ngay créer concours sa entre say doom yi mais doo xool sa doom bi ngay xas noonu peut-être moom ci football la gën a aay peut-être moom aaru football aar boobu la maîtriser damay jox exemple rek quoi nii mais donc dañuy jaxase affaire yi du ñu xam la mooy structuration boobu bi war a am mooy ku nekk am tâche boobu gérer xam nga mais Sénégal da ngay gis par exemple Macky Sall dama lay jox ay compte am benn kii boo xam ni moo ngi tudd Abdoulaye Bathily boo xam communiste la je pense mu ñëw nekk conseiller Macky Sall boo xam libéral la xaw ma benn libéral am conseiller communiste quoi parce que y a partage gâteau gars bi il faut mu ñëw ma def ko ministre conseiller parfois da ngay gis benn Youssou Ndour ñëw ne moom musique moom mooy domaine am moom ci musique la war a yem parce que mooy domaine am mu ñëw ne day nekk président te xam ne ak président li ci nekk ak li mu laaj ci ay xam-xam xam nga mu nekk un problème nga gis par exemple benn Latif Coulibaly waxoon naa leen ko fii dafay nekk ci médias yi communication la nekk au lieu mu xam mu xool ni moom li mu jàng domaine am dafa am problème mooy tey gis nañu médias yi Sénégal xam nañu le quatrième pouvoir là le cinquième pouvoir sax lañ koy tuddee parce que quatrième pouvoir mooy pouvoir maraboutique bien sûr loolu il faut mu leer xam nga cinquième pouvoir bi par rapport ak ñun Sénégal xam nga gis nañ le cinquième pouvoir boobu dafa am problème mais moom day dem nekk ministre bonne gouvernance wala l'essentiel nañ ko jox ci gâteau bi donc ku nekk doo kii sa domaine sa domaine bi nga war a gérer muy créer ay trou di créer ay trou ba benn instant Matar sax day toog léegi di waxi diine alors que am na ay oustaz yu fi nekk toog fi parce que dañu créer ay vide loolu moo tax ku nekk au lieu nga kii da ngay mujj bàyyi ay vide la nature a horreur du vide sa job li la yàlla assigné comme tâche boo ko gérer woon nga gérer ko normalement mais ñun du ñu wax fii du ñu toog du ñu sax ñeme toog di wax mooy lan Alxuraan jàngal ñu répartition des tâches mooy lan mu wane ni bu ñu nekkee ci société abeille yi maanaam yamb yi ren bi nen rek lay def du def leneen ouvrier yi seen job rek la ñuy def ku ci nekk soldat bu ñu nekk ci société yamb yi ku nekk dafa am tâche booy def mais xoola harmonie day am mais yàlla jël ko reporté ko ci Alxuraan bi mais pour lan c'est juste pour ñu comprendre que ñun dañ ci war a copier mooy ba tey Baqara naas ba léegi après ñuy tàll nag di jëm naas mu wan ñu ne xiiroog ngaayoo bi am ci dëkk bi gars yi di jël di lekk alalu réew mi di ñu mel ni ñoom Macky Sall di def leen neex ci réew mi Alxuraan wax leen ni mu tuddee benn insecte boo xam ne dafa tuuti bu tudd ankabut mooy l'araignée yàlla mu ne Macky Sall yéen a ngi dajale xaalisu réew mi de di sàcc rek di def leen neex di jël def ko alalu réew mi te yéen ay paa ngeen vous avez plus de 40 ans au lieu ngeen xalaat dee comme ni ko Thione Seck boo gisee béjjaaw xam ni mooy tóotóoru dee non au lieu ngeen xalaat loolu mais xool leen information bi leen di araignée bi wax araignée bi nee na la maison la plus fragile mooy la maison de l'araignée te ba tey fiilu araignée bi kenn mënu ko defar xam nga informe mu leen di kii mooy yéen li ngeen di kii ni suñ li ñuy def ni dunia bi c'est comme la maison de l'araignée aka fragile ana yaa ngi dem et tout Alxuraan informé ñu ci loolu donc ñu gis ni waruñu tamit di fàtte mu ñëw woowee benn ñey
ñay la ñuy wax il a mémoire éléphant nit ki waa ji mémoire éléphant la am bu tuddee ko alfil donc yooyu yëpp nekk ay codes yoo xam ne buñ ci réfléchir rek dinañ gis où se trouve véritablement notre problème. Maintenant suñu problème dëgg léegi nañ ñëw ci loolu mooy damay gis gars yi ñu taxaw ñu ne waa mais Aliou Sall dafa sàcc suñu pétrole sénégalais bi toog naan suñu pétrole ñu toog ñu def groupe ñu naan suñu pétrole suñu gaz nangam right alxuraan mu ne parce que ñun on se pose la question pourquoi ñu nekk ay jullit ba pare ay yéefar ñëw di ñu coloniser pourquoi ñu ñëw teg ñu esclavage pourquoi ndekete information baa ngi ci alxuraan bi te defe naa mbës leen ko wax une fois ah suura al Isra la nekk information baa nga fa en attendant may ñëw ci pétrole bi quoi mais expliqué leen bii moo jiitu yàlla mu ne auzu billahi mina shaytani rajim bismillahi rahmani rahim bu ne fa iza jaa wa'du ulahuma ba'ashna alaykum ibadan lana mu ne uli ba'sin shadidin fa jaasu xilaalan diyaari mu ne wa kaana wa'dan maf'ula mu ne comme soow muy wax ak bani Israël lay waxal de moment promesse bi mu ñëwee première promesse bi ñu leen defoon bi mu ñëwee yàlla mu ne mu yónni ci bani Israël ay serviteur am déggu leen baax de mu ne ibadan la naa la wax ibadan la wax mu yónni ci bani Israël ay serviteur am mais la question que nous devons nous poser mooy mais yàlla nan ngay yónnee nan ngay woowee ñoo xam ne gëmuñu la nga woowee leen say serviteur parce que Nabuchodonosor la yónni mais Nabuchodonosor idolâtre la woon gëmul woon yàlla donc yàlla comment ça fait que ñii nga xam ne au moins gëmoon nañu bani Israël nga leen di punir mais nga yónni ñoo xam ne gëmuñu la ba pare nga tuddee leen say serviteurs parce qu'ils étaient au service de Dieu moment boobu leen def loo sax xamuñu ko parce que dañ ne bani Israël vous êtes les élus am na benn moment boo xam ne Égypte nous étions les élus loolu nañ ci ñëw après léegi nag donc question boobu loolu mooy wone bu ñu yónnee ay yéefar ñun tamit ñun en tant que jullit ñu am pétrole yéefar yi ñoom Frank Timis nangu ko ñu am gaz ñoom kii nangu ko mais dëkk ñoom Sëñ Tuubaa ak El Hadj Malick am na ñu fi jaar ñoom Baye Niass am na ak ñeneen ñu ñu xamul dugg leen biir Fuuta di ngeen gis ñu xamul l'essentiel laa ilaha illallah Muhammad rasulullah am na ñu ko porté biir Sénégal ay des 100 ans avant ñun ñuy ñëw n'est-ce pas ay 11e siècle la l'islam dugg Sénégal am na ñu ko porté dugal ko biir Sénégal du dëgg mais ñun lan lañ def kon bu ñu xoolee bu ñu basé woo ci aaya bii nii mais comment ça fait que yàlla nga seetaan ñoom fédère bi ñëw te ñoom gëmuñu la mais Nabuchodonosor bi nga yónnee woon ci bani Israël mais gëmul woon yàlla est-ce que c'est pas la même chose parce que yàlla bu la mayee nga jalgati mais dafay am na bien que ñi il parlait de promesse xam nga mais tamit alxuraan bi comme ni ma ko waxee sànq lépp pour ñu réfléchir la ci parce que bu fekkee aaya yi dafay nekkee noonu pour ñeneen mais amul sens bu fi nekk kon parce que daf ñu engagé ñun tamit mu ne méditer leen ci alxuraan bi afalaa tadabbaruuna alxuraan la wax méditer leen ci donc bu mu ñu jaaxal bu ñu toogee ñu nekk jullit chaque jour ñu nekk si jumaa yi non dañoo war a ubbi jumaa yi coronavirus bi yaa yow diw def na fi lii kee def na ba pare tubaab bi ñëw jàpp def lu ko neex suñu réew dem yoonam imposer ñu système am tey jii suñu système tey institution yëpp selon la vision française du monde lay fonctionner tey suñu lépp ñu coloniser ñu ba tey franc CFA bi xoolal ñu ñuy ndax ci affaire éco ñu nangu ko lu leen neex tey mooy daw ñun ñu ne ñun mais ana yàlla lan lañ def mais xool leen tey gis ngeen li xew GFM temps yi gis ngeen shirk bi bëri biir Sénégal xam nga ba tey dañu am benn tànk ci kii bi mais ba tey dañu seeti ay seetkat ñun dañu ne ay jullit lañu man ni ma ko doon expliquer jamono yi may rab rek ci confusion jóg julli ñaari ràq ba pare jóg jubal ci xàmb yi ñun loolu la ñuy def ni kañ yeeg seen lëndamaayu kàmb yi jóg julli ñaari ràq jóg jubal ci xàmb yi n'est-ce pas donc ñun dañu jaxase affaire yi te lan mooy suñu problème principal mooy ñun
dañoo fàtte ni wax naa leen ko fi keroog dam siy ñëwaat waa Quraysh ñi Rasulullah salaam doon jëflantel mais ñoom gëmoon nañ yàlla dem ne sura Az-Zumur wala sura le verset de surtout Yunus yàlla mu ne ñoom seen bopp boo leen laajee yàlla mooy wax ne boo leen laajee mais lu tax ngeen di gëm xërëm yi mais dañ ne non pour ñu ñoom ñooy intermédiaire entre ñun ak yàlla mais gëm nañ dañoo gëm yàlla ba ñemewuñu def parce que ñoom ci Ibrahim lu tax ñoom ñuy def tawaaf ba tey ñoom ñu gëm tawaaf ci Kaaba gi te ñoom en tant que idolâtre pourquoi parce que yooyu dañ ko hérité ci Ibrahim alayhi salaam ak ci Ismaël donc lu bëri réer na leen ci religion Ibrahim ah ba bëgg sax ay Waraqa ben Nawfal loolu la leen di wax naan leen dañu dekkiliwaat li ngeen def nii du ça n'a rien à voir li Ibrahim wàcce woon xam nga ça n'a rien à voir mais gëm nañ ko mais yàlla mu ne gëm nañu Allah mais seen problème mooy intermédiaire dañoo teg ay intermédiaire entre ñoom ak seen borom donc loolu mooy suñu problème Sénégal benn instant léegi nag dañu xool intermédiaire yi dañ ko defaat ay nit wala lan lañ ko defee quoi ñun mais y a un problème quelque part tey mënuñu sax juboo suñu biir xam nga yaa mënuñu sax juboo ñun xool leen tey korité bi koor gi ah tey affaire bi dafa nar a dal suñu kaw amin dañ fi nar a nekkaat di diviser ak ñi julli tey ñi julli suba n'est-ce pas ah waaw kay li mi-ange wax léegi rek gëm nañ yàlla waaye wóoluwuñ ko effectivement gëm nañ yàlla wóolu léegi ñu ñëw ci point bi ñu ne gars yi bu ñu taxawee ñu ne suñu pétrole dañu taxaw di yuuxu suñu pétrole ñun ñoo ko moom suñu pétrole léegi bu ñu médité ci auzu billahi mina shaytani rajim bismillahi rahmani rahim suratul anfal premier verset mu ne yasalunaka anil anfali mu ne qulil anfalu lillahi wa rasuli mu ne dañ lay laaj ci butin bi parce que affaire histoire contexte butin la quoi dañ dem guerre yi ñu am butin ñu ñëw yàlla wàcc aaya ne ñoo ngi lay laaj ci butin bi wax leen ne butin bi yàlla moo ko moom ak yonentam bi ñoo ko moom mais xam ñen ñooy laaj ci butin bi ñoo xam ni dañoo demoon guerre yi pour l'islam yàlla ne boo demee naa may ay butin ñi may leen butin yi Alpha Diaw ah butin de guerre ñu may leen anfal bi après ñëw ne waa mais yaa Rasulullah mais butin bi séddoo bi bokk boobu boo jëlee suñuy terme ka ñuy séddoo affaire parce que dafa leen amaloon solo tamit parce que boo leen xoolee suutul Uhud la moo tax ñoom Khalid ibn Walid jaar ci benn trou boo xam ne ñi désobé archers yi ñoo ko kii parce que butin bi la dañoo gis gars yi di commencé séddoo butin bi ñu bàyyi poste bi leen kii joxoon position ñu leen positionné woon ñu bàyyi ko ñu daw di xëccoo ji butin xam nga parce que ay nit lañ dem matul ay saxaaba lañu ay nit mais matuñu woon aussi parce que butin bi tamit dafa amoon solo c'était des gens très pauvres xam nga léegi yàlla mu ne ñu ngi lay laaj au sujet du butin wax leen ni butin bi Allah ak kiyam ñoo ko moom yàlla ak kiyam bi ñoo ko moom ak yonentam bi léegi mu ne ba 41e aaya la yàlla di soog a expliquer nan la ñu war a séddalee butin bi mais lan moo am ci diggante bi loolu la ñu war a xool entre premier kii mu ne wax leen ni butin bi yàlla ak kiyam moo ko moom yàlla nag expliquer donc lan lay wax mooy mais yéen nga waxi butin mais dafa am lu ko jiitu. te xam ñan lay waxal ñoo xam ne ñoom ñoo geeri woon joxe seen life seen bakkan am ñu ci dee ñooñu la ñuy waxal instant bi ñooñu la ñuy waxal ah waaw Pape mais ñun nag di wax suñu pétrole kii Franck bi dafa sàcc suñu pétrole ñun lan lañ def est-ce que dañoo fekkee Yéli Fall bi ñuy wax dans les entrailles de la terre bi ñuy créer pétrole bi ñun dañ ko fekkee dañoo xam nu mu demee ñu lan lañ ci fekkee dañoo toog yaa rek gars yi xool ni gis ne pétrole la ngi foofu jamaa moo ngi fii whatever gaz naturel moo ngi fële ñu taxaw naa suñu pétrole ay jullit ñooy wax de comme jullit ni ñu waxoon suñu butin bi ah yàlla di wane ni mais am na lu leen war a def d'abord dafa am lu jiitu tant que deful leen ko dafa am lu leen may tant que géré wu leen ko ñoom Franck Timis nañ continuer di jël seen kii ba pare ngeen naan suñu pétrole yàlla mu ne moomu leen ko yàlla ak yonentam bi ñoo ko moom donc bu leen toppul yàlla ak yonentam bi bu leen sonal seen bopp doo leen mës a laal nix di ngeen kii ba sonn yàlla jël Nabuxadnasar yónni ñoom buuru Babylone bi Nabuxadnasar mu ñëw nangu affaire yi dem yoonam mu dal jullit yëpp tey xool leen jullit tey état jullit yi mais dañu dem ba ba mu jaral ñuy xeex di def ay marche yow di xeex suñu biir divisé wu ku nekk jël ne non suñu kaañ la nangam suñu droit ñu dem ba
ñuy bëgg yenn yi ni ñu war a bëggee yàlla ñuy bëgg ay idéologie yàlla mu ne sutul Baqara gars yi dañu bëgg yenn comme ni ñu amour boo xam yàlla moo ko moom ñu gëm ay idéologie comme ni ñu war a gëmee yàlla xaw ma nag comme naa fi may waxee par exemple ma ne booy man ay libéral la man communiste non man activiste la dama ko gëm man réel la dama ko yàgg a gérer jaajëf waay amour boobu ngay dem fekk yow peut-être am na feneen kii ba foo ko war a yóbbu d'abord mais doo gérer foofu moo tax tant que delluwuñu ci tawhid foofu laay ko kii mooy tawhid mooy unicité yàlla Égypte pour mu leer bi ñuy am nos années de gloire nos ère gloire yi bi ñu koy am pas année mais époque bi lan la parce que dañoo toppoon benn yàlla ñu respecté ko ñu am mu yónnee ñu ay yonent moo tax Omar Sankara bi mu bindee gars yi dal ci kawam mais xooluñu sax ban époque lay waxee parce que yàlla moo ne amul nation boo xam nation yëpp yónnee nañ fa yonent yi bu ñu ñëwee lan la ñuy prêcher tawhid la ñuy prêcher n'est-ce pas tawhid la ñuy prêcher maintenant Égypte yàlla may ñu loolu ñu dem ba ci biir ñu bew xam nga lan lañ def ñu commencé dugal lu ci bokkul ñu dugal ci di jaamu ay ñoom Ra ñu commencé jaamu ay Isis ak Osiris ak yooyu pour leneen luy wane ne ñun ñoo jàngal égyptiens yi xoolal mythologie loolu moo ñëw moo influencé égyptiens yi tamit bi ñu jëlee mën a astafurlah égyptiens yi les grecs pour wane ñun ñoo leen si jiitu ñoom tamit après ñu jël la même chose créer seen mythologie ñu dem ba ay trinité yu bëri génn ci mythologie égyptienne tey jii boo leen xoolee affaire franc-maçonnerie tey lépp dafa rattaché wu à lan mais xooleen dollar américain bi ana xaw ma ndax yor naa fi kii sax mais dollar bi la mooy du pyramide ak bët bi bët boobu ci pyramide la du l'œil d'Horus bët boobu lan la ci ban pyramide la nekk œil d'Horus boobu ñan la du woon égyptiens yi fu ñu nekk du Afrique donc ñun la ñun africains yi la ñun ñoo ñëw comme li dal bani Israël léegi nag dañuy nettali alxuraan daf ñuy won maintenant mooy benn histoire waa bani Israël ne lii moo leen dal boo leen jalgatee mais même chose moo xam nga parce que les deux nations yi ñu yëkkati benn moment xool leen mais Yankuba c'est normal mu ay doom yenn doom yi nekk comme ay Youssouf nekk ay noir c'est normal parce que amuloon benn jabar amoon na jabar yu noir c'est normal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am sang noir parce que Haajara maamam la te Haajara noir la woon Égypte la jógee donc lépp ci Afrique la déparé quelque part donc africains yi tant que xamuñu seen bopp xam seen bopp mooy lan xam ni benn yàlla lañ war a jaamu ñu bàyyi di ko bokkaale loolu kese mooy suñu erreur coow li am yëpp galère bi ñuy galère yëpp ku ñëw jiite ñoo ku ñëw topp ñu topp ci ginnaaw ñun ñëpp lañ topp sëriñ wax leen fan lañ jiite wuñu dara créé wuñu dara inventé wuñu dara découvrir wuñu dara kañ la ñu gëj a découvrir kañ la ñu gëj a te pourtant ñun la woon ay jamono ñun ñoo doon jàngal adduna bi ñun africains yi mais tey ñu perte loolu ñu toog tey ay nit taxaw di défendre Égypte dem bay saaga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba pare ne ñoom ay taalibe Cheikh Anta Diop lañu ba pare sénégalais yi toog di leen seetaan mais pourtant bu ñu fi waxoon dara Serigne Touba tey dëkk bi tàq bu ñu waxoon dara Mame Maodo dëkk bi tàq bu ñu waxoon dara Baye Niass wala Umar Fouti wala Baye Laye wala ku mënta rek ci nitu yàlla yooyu dëkk bi tàq mais ñi nga xam ne ñoom nitu yàlla yooyu ñoo leen taxoon jóg muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ki ñu jiitaloon def ko ay nekk mindaanam kooku bu ñu ko saagaa Sénégal ñëpp ne ñii ay dof lañ garaawul ay dof lañ mais bu ñu waxee Serigne Touba dëkk bi tàq bu ñu waxee El Hadj Malick wala keneen dëkk bi tàq mais dëkk boobu ñun est-ce que yàlla dinañu wàccel kii parce que kooku mooy yërmande yàlla sax buñ ko attaqué damay toog benn waay ma dégg ko keroog muy wax mu ne yàlla bu taxawoon sëriñam taxaw moom ci sëriñam lay dem nit taxaw ne yàlla à part yàlla yonent bi moo sut ñëpp kooku au lieu ñu punir ko tey star la biir Sénégal star bu rëy tey biir Sénégal nañu waxante dëgg te yàlla tax si yàlla moo tax ñuy wax parce que ku ci nekk nañ la juger boobu la moo tax nga nekkoon hypocrite nous ne sommes pas là pour plaire aux gens dañu waxante dëgg rek parce que ku nekk ak sa bàmmeel la buñ lay dóor keneen du la dimbali kon dañu waxante dëgg
ñooñu ay star lañu tey Sénégal ñoo xam ne dañu wàcce kii yonente bi dëkk boobu nan la fa yàlla di wàccee yenn yi nañu waxante dëgg nan la ñuy waa yàlla di yërëmee bu dinañ yàgg immigré ji de ñu bàyyi suñu dëkk Sénégal di dem ci àll bi ah ñu ñuy piétiner nañ ba pare en même temps même nasaraan boobu ñu immigré ji dëkkam moom mu ñëw biir Sénégal moom nangu ñun li ñu yor ci ay pétrole ak li nga xam ne moom moo koy dundal li ñu ut si fii ah mu am suñu dëkk ñun ñëw dëkkam ñu def ñu fi ay mindaan moom mu dellu suñu dëkk jël moom li nga xam ne moom la ñu ut si fii loolu doyul waar dafa doy waar trop donc la moo parce que yàlla la ñu nekk di fontoo Sénégal ah ay Ahmed Khalifa Niasse ñooy star yi alors que Alxuraan wax na lépp expliqué na lépp mooy lan lenn li mu gën a am solo laa ilaha illallah muhammadu rasulillah loolu mooy plan bi c'est fini amu fi leneen il n'y a pas de divinité qu'Allah rasulullah sallallahu alayhi wa sallam et son messager loolu kese mooy plan bi amul leneen ku leen fi wax leneen daf leen di nax parce que képp nitu yàlla ba fi jaar loolu la def plan am loolu la topp mais ñun au lieu ñu xool kii baaraam lim ñuy joxoon ñun ñuy xool baaraam bi te hypocrisie dafa bëri biir Sénégal dafa bëri hypocrisie maslaa boobu damay ñëw par exemple benn waay moom li muy wax par exemple la xoolal li mu gëm man duma ci wax parce que dañu naan non boy affaire de gëm-gëm la de boy c'est dogmatique gars maanaam boy foi nit ñi boo ci duggee rek mais léegi man foi nit yi man duma ci wax quoi pourquoi parce que dafay déranger l'autre loolu mooy yàlla li mu wax wala rasulullah wax ko awma droit wax ko quoi parce que dafay déranger kenn maanaam mënuma transférer l'information parce que dafay déranger nit mais loolu mooy lan nit ñi ñemeetuñu sax wax léegi parce que ñëpp lay saaga ñëpp lay mere ñemeetoo jël information wi kàddu yàlla léegi nga teg ko ci kii bi parce que dañ lay mere dëkk boobu est-ce que ñun dinañ ci génn non c'est la question que nous devons nous poser donc pour dire que sa tey bu ñu gisee ay Ahmed Khalifa Niasse ñëpp di kaas ñu gis TFM am doole ak seen émission benn Pape Cheikh Diallo toog ci ginnaaw benn kii benn gayan boo xam ni bon en tant que nit tekki na lu bëri mais par rapport ak lu bëri amin il n'est pas un modèle dañu waxante raayit man bokk lu sama modèle parce que amul dara lu ma kii lu extraordinaire lu may avancé mais day dem ba day yëngal Sénégal moom mooy yor télécommande am di yëngal Sénégal day toog commande bouton bi mooy Ahmed Khalifa bouton bële mooy keneen bouton bee moom mu bës bouton bi heure bu ko neexee mu pare bës bouton bële dajale bouton yi ñëw ne ni yokk volume bi moom mooy yokk volume booy wàññi volume Sénégal yëngatu donc nous devons nous poser des questions ñun ñi nga xam ne lan moo tax tey ñi nga xam ne tey ñoom la yàlla def alxuraan bi seen dënn ah tey mënuñu exprimer wu tey kenn du leen dégg duñu sax ay star kenn du leen dégg ñeneen ñooy nekk ay star lan moo leen nëbb ñoom parce que ñàkk juboo seen biir au lieu ñu jiital alxuraan bi non non xam lu ñuy jiital man sama appartenance religieuse confrérique duñu jiital laa ilaha illallah muhammad rasulullah non non mais damay jiital man fi ma bokk laay jiital te lu ci bëri lii moo nekk ci ginnaaw nit ñi dañu ne mbay bàqoo ana jullit nga gis rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam histoire am nga xam bi muy génn àdduna nga xam histoire bi nga xam ni dafa ñëw tëdd ci ay feuilles kii la tëdd ay feuilles tàndarma garab dacee ci la tëdd ndeysaan yaram bi yëpp kii yaram bi am ay tënandiir Umar Ben Khattab ne ko yaa rasulillah heure bii